xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee waaw xali jàmbaar la moom lu nekk dugg na ca ndeysaan moom góorgóorlu moo ko waral ndeysaan tey ji gardien la xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee waaw lu baax la de yiw la de billaahi wallaahi taala ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni daal sama parke yi ma dog la jaaxal na waaye ku ko jokk rek ma jokk la lii waaye xam naa ne Babacar Ndiaye ah yàlla Frère yàlla de il faut que ma dem nootoo mu jox ma si engrais la ilaha illallah ndax xam naa ne loolu kase waaw déet waa alaaji xaaj alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin Jimbori lii de bari na la ilaha illallah wa neuf sama waa ji ay waay alhamdulilah waay alhamdulilah rabbil alamin ay waay yàlla ñëw na la ilaha illallah sama nitu démb yaa ngi kilifa gi allahu akbar yaa ngi fi jàmm mbaa am nga la jàmm ilaha illallah ma seen coono xanaa soxla si bële wax maa ngi ci pépinière yi jóge léegi bismillah la ilaha illallah alhamdulilah rabbil alamin sin xaali bàyyi ni nga am jàmm sant yàlla bu baax a baax kay nu ngi def ak coono alhamdulilah alhamdulilah yal na yàlla fay yiw amin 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 neuf jërëjëf la ilaha tànk yi ngeen teg ñëw seet si ma mënoon naa ñàkk ci weeru koor gi waaye yal na leen yàlla taxaw amin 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 xaali bi ñuy ñëw de waaw xawoon nañu ànd tiitaange ak njàqare ndeysaan ndax bi ñu yëgee natt bi nga xamante ni moo la dal dëgg la commune de Mbao li ko wër lépp nelawatunu yàndooratunu yàggee nañu ko dañoo baax ndax danoo xamoon fi nga tolloon ci ñoom lu commune de Mbao xeele muy Kër Mbay Fall yaa ngi ci biir wallaahi bu dee naqar sa tànk nga fa bu dee bànneex sa tànk nga fa bi yàlla dogalee lii dal la toog programme bi nga xamante ni Karim Sissoko moo ko xew la woon ñëpp ñu laajte ana xaali ma nga fa gor si billaahi na la neex a fekk mbaaw ndeysaan léegi mu ne ana xaali waaw ñu ne ko xaali de lu tax ñëwul jaaxal na ni si laa wootee sa téléphone jot boîte vocale ndeysaan su guddi si ma wootee jot sa jabar mu xamal ma ni courant bi la jàppoon dëgg la de waaye xaali courant bi daal Jumbori waaw xaali man dama naan nañuy sant yàlla alhamdulilah man de bi ma la gisee waaw li jógee si man waaw du billahi du dellu si ndeysaan parce que maanaam bi ñu waxee courant bi mu la jàppee maanaam tiitaange bi ñu àndal barki rasulaay fan yëpp nelawutuñu yandaru seen xol xam nga parce que yow da ngaa bokk si ñun xaalis dëgg la dafa yàgg dëgg la fu nekk dem nañ ko dëgg la guerre li tubaab bi naan guerre nañ guerre yëpp nañ yow mais guerre nañ guerre yëpp waaw tey buñ dellu woon si ginnaaw tuuti waaw bu nga xam ne xale lii ñuy def nii duñ seen morom déedéet góor amatul déedéet bin màggatee la góor màgg jeex na wallaahi wallaahi waaye mbaa bi la courant bi jàppee kum fa fekk courant bi daal boobu maam yoon moom kese fi ne gis nga ba ma ko ba ma defee nii waaw courant bi tàkk su ma defee nii fil bi mu fay courant bi jagade waaw su ma nee nii mu tàkk su ma nee nii daa bëgg a sëy aw ma pees aw ma dara man daal maa jékki-jékki rek ŋaañ sax la ilaha illallah mais gis nga yuux googu yoof dootu fi amati dégg lii rek yow li daloon ngir borom wala dal comme lan gis nga xaali waaw courant baaxul déedéet wala ëmb seen a Gris Bordeaux waaw xeex nan fi xeex bu métti bu métti duur ko ba teppi fii bu mag métti sax waaye keroog ba courant ba jàppee Gris Bordeaux waaw bu dul woon ëmb seen kenn waxatu ko moo yow dama ne la lu waay am jàppal sa dëkkandoo dëkkandoo bu baax rek a baax dëkkandoo bu baax rek am solo wallaay gis nga bi ma yuuxoo yuux googu bi ma nee wóor yuuxu foo boobu toll di ko dégg loolu la Karim yëg ba am lu mu ñu jox ñu indil la ko déedéet kay bi ñu ñëw waaw ku ne xam na Abdou Karim Sissoko si def social am ak defam lu baax waaw sa xarit sa doomu ndey bi mu yaa ngi nag ko waaw
daal di am lu mu social rek la man. waaw kay kenn gënu ko. lii kenn mënu ko. moo koy yëkkati nii nañu ko teg sa loxo wuyu ma tey sama waa ji. wuyu ma. déet. bul jooy yow tamit. bul jooy lii yow yaa ko bul jooy lii yaa ko moom. boo jooyee dañuy jooy bul jooy. bul jooy yow tamit. lii yaa ko moom. waay waay lii ba jàmm la. jooy buy jooy mënul nax buy ñooy. bu fi jooy. ay ba doo noppi. lii mën naa noppi waaye bul jooy. xam nga ni boo jooyee damay jooy. mas waay noppi yow tamit yaa ko moom yaa ko liggéey. yaa ko moom jëlal lii. waay yow. noppi na man noppi naa. lii. bu fi jooy boo jooyee damay jooy. waay noppi na. da ngeen yéen da ngeen mënta noppi da ngay jël lii wala doo ko jël. dama koy jël kay. boo jooyee doo ko jël. jooy ma. waaw yéen nekk fi di jooy nii ba ma gis ma jooy. déedéet. dama koy jël. kon jëlal. man jooy ma. lii dëll na de. loolu xamoo si dara tax. Abdou Karim buy joxe moom day tibb rek joxe si soxo. nii lay xam nga joxe joxe. si xol la xol. dëgg la. xol. si xol la ñuy joxe. yàlla na ko yàlla defal jàmm. amiin yaa tey sama waa ji. kenn du ma bi. ba bi la courant bi maase lépp ak dara. déedéet. ah. naana ji. waaw. moo seddoon buy. toog naa semaine boo xam ne. waaw. kenn mënu la ba mu jóg. waay léegi soxna si. waaw. bu toogee ba guddi. day jël karité. waaw. ut na nebe daay. waaw. ut neb. waaw. lu ne bu daan bakasi. mën a nem ma rek. ma ni këyit gu tooy. soxna see kat ma ne ko ma ne ko ñëpp sa xool yow. ma ne ko bàyyi ko ba keroog muy jóg. courant la. fi nga koy doog a takk man la bi la courant bi maase dama gis moo lu doon la. ay neuf yaa ñëpp sa xool nag. waaw fii nga koy dugal nii. ci naana ji waaw damay bañ ko ko gis. waaw su ma ko dogalee ci biir naana ji. waaw. ci biir. waaw. fa laa koy bàyyi. naana ji daa am poos. waaw. tey sama waa ji lii. sama waa ji daal jaaxal na déet waay. mooy te leen dara. tey sama waa ji. ma nga bare. dugal naa ko ci biir. léegi xam nañ def Fii. nan yegg kër ga du dañ xam nga nu ñuy def. waaw. gannaaw ba da ngeen def teraanga. te maa ngi nii di gont. waaw. te soxna si new fi. dafa génnoon. dañuy dem fa may liggéey Alpha et Omega. am na restaurant ci kaw. am na boutique bu baax Isa Bazar ci suuf. suñu demee man defal leen ay teraanga ngeen dem. déet seen xaalis xam nga danoo nekk ci koor. waaw te fi mu ne nii dañuy njëkkanteeg waxtu bi banu rek ñu dem ndogu ji bu ëllëg. déedéet nañu dem. waaw. ah nañu dem bu ñu demee. waaw. man ngeen di jël li ngeen di jël. soo leen paree ngeen continuer dem. waaw nañu dem. ñu tey dem sama fa waa ji. baax na ay waay kontaan naa. ki ras ñoo la gën a kontaan. sant fii yàlla nag rek. lii sama moom laay garder fële. mais konte fii day jékki-jékki di am ay tëll. gisoo lawal weer waay gi. man kay sa tool gi sax moom dem alhamdulilah. na avancé leen man tool bi tey macha la ilallah. tey sama waa ji. dañu koy ganale. la ne ko waxoon courant bi mi ngi dund du ma ko gëm barki ras. dañu koy yéen bu leen loolu gis rek dem leen. tey xaalis daal du changé mukk. ku ko gëj a gis rek gëj a rey. jubal leen rek. gisoo leen foofu tëll. ah. courant gisoo leen foofu dara. waaye ñun waaye nan sant yàlla de. sant yàlla de. kii ni mu ko waxee ak ni mu ko fekkee nii. laa ilaaha illallah. tiitoon naan de. moom kay ci Alpha Omega lay xewee waaw